tali moy dox do ko def ngam ko dula jarign dara do la jarign dara soñna itam mu gaawu jël wurday sayna isa role wax na ni ko ko jël bokko ci kurel bi da ngay ciowo do rek nana imam ngañ jamba wax nañu ko bal ci deb lu ben du ñaar ndax ba muy ñew ci mom neena fukki ak lam ak juroom ñaar 17 ans mu ne ko fo ne kon do waxtu wi jëlo wërd ko am 17 ans lay waxal de légui nak nga gis ku gisu ay seutam top ci mom ba légui jëlo ko wërd ko na def de dëré seut yu xamni ay 17 ans la ñom ba légui jëlo wërd mu ne nak ku ko jëlu bokko ci kurel bi ah wara wara ko wax mu ne ku ko jël te jëfé woko mel na ni jëro ko mu wax ci yoon jotaay mu ne ki ko jël te jëfé woko mu ngi mel ni ci deg man aw xew war xew ma ñu tabaski insha allah nga jënd sa ci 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 ñu légui ni ma nga lay jass neer jënd ko jëfé woko joxo ko teer ba ba bis tabaski ba ñew do soru de do soru bu do soru way da ci bok de xara do ko ñu dug ko fo nak ah do bu ko way ci teer ba ma lola lolu rek lu guru ko yaakar na lolu lu raglu la mom mo ci soñi la yeb yeb ñu gaaw dem ci ni keur neena ci benen jotaay ku ko jëlul do do na layen ëlëk sokko layen ngay doon manam fa ñu yobbu sokko layen ya ñu ñu way ay fans fa lañ ñu yobbu ay wa do do layen ko bu bëgënal waaw waaw alassane waaw waaw waaw